Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. même tabaski bi daa mel ni tase nañ. waaw waaw bëri nañ. nga ngaralam quoi waaw nga ngaram waaw. mais mbay lan moo waral nga dem ba ci biir nga naagu man question boobu da den noonu loo xam ne dama koo denc dangaa dem ba ci biir nga naagu lan moo waral loolu. demi finale pour naaguma sax. lan moo waral loolu. non mais si xam nga mbay dangaa ñëw fekk ci say naataango daan leen boo mu des ñu ngeen feeti ndaw nga naagu. boobu lan la jël si nga ñàkkee. demi finale lan la def ci yow si nga ñàkkee dañ. xamoo ko comme ni du ngeen di bëre pour la fayda affaire yooyu daal mais koo xam ne chaque jour ki ma daan demi finale yi ñoo bokk chaque jour yenn saa ñu bëre boo xamante ne gars yi dañuy yaakaar dañuy fo te fekk la duñ fo xam naa miinam tega rek mu nax la ci biir bëri. ñu naxante waaw mu nax ma si biir bëri man ndaxte man bi jël bi amee man sax dama ni waaw. lii war na mun a nekk. man mi la def maa jaaxal parce que biñ moom moo ngi si deuxième avertissement maa ngi si benn mais temps yi daanaka jeex na quoi mais maa attaqué noonu bi ma attaqué rek. xam nga mu mbas la moom mu mbas ma quoi. waaw dafa lay bagage. waaw ma koy nuyu nag saa waaye la ñooy ànd chaque jour ñoo bokk écrit depuis 4 mais tey ñu gis tey ñu ne supporters yi ñooy yàq làmb ji léegi ana looy wax ci loolu. non man moom loolu moom ànduma ci sax man. parce que ñun gars yi soo xëyee bi day gis ñu bëri ñii di dawal seen oto di dem seen bureau ñii di dem ñun su dee ñun ñi entraînement la ñuy dem. kon maanaam boog su dee da ngaa bëgg nit ki yow di ko topp ngir mu am dara yow nga am dara. maanaam su demee boo waroo koo yàqal. parce que loolu sa suba dama koy gis lu bëri gars yi dañuy jóge fi dem village di xeex si ay làmb ak affaire yooyu man loolu dama koo ñaaw. mais loolu est-ce que du ñàkk a génn bi la ndaxte nit ki boo génnul jéegaani. waaw mënoo tari la fa nekk. waaw parce que ñun ñi su dee ñun ñi fu ne fanaan nañ fa si réew mi. billaahi fu ne dëkk boo gis fii fanaan nañ fa. mais est-ce que du loolu du ñëwee suuxalteel seen sport. suñu sport waaw parce que maanaam boog lamb am ñu toog fee maanaam boog di naan lamb doxul lamb day def ni day def nii daa bëri xeex ak affaire yooyu mais ñooñu waroon na may loo xamante ne maanaam boog suñu toog diñ ko waxtaan. mais am na benn mbër mu fëgg sa buntu de. kan ci bâtiment bu moone loo ci wax. non non bâtiment wax rek man de. bâtiment yow lay wax de. non non. bâtiment nee naa mbay guy gi lay wax damaa juum. mbay guy gi mais lay wax du man de. nee na mbay guy gi la wax de. non mbay guy gi ñaar la non du man bâtiment xam naa du. xam nga dafa ne mbay rajaxe ak mbay guy. mu ne damaa juum waxuma mbay rajaxe mbay guy gi lay wax. non du man ana lay wax ci loolu. du man. man de moom ma woo téléphone wax ma ko. non après dafa maa woo moom woo na ma ne ma mbay guy gi ñaar la ma ne ko waaw mu ne ma noonu parce que bâtiment nekk nañu ay 4 mois maag moom préparé naa combat chaque jour moom may woo téléphone. di ma yóbbu géej. kon ban mbay bu jur gi lay si. parce que du mbay guy gi moom mu bala jot mais du man nii. man daal instant yi moom mbay guy gi daal moom nee na mbay guy gi. naa ko laajaat de. buñ paree man affaire bi jaaxal na. non du bii de. du yow waaw. mais am na ñoo xam ne fi mu ne commencé nañu foog sa buntu mbaa xam nga ne promoteur yaa ngi taxaw di la dégg. waaw nañ ñëw rek man moom xam naa ne maanaam boobu mbay guy gi laa soxla si koñ moom daa yomb moom. mais su dee saison bi ñu jëm ñoo koy waajale. waaw ñoo ngi si taqale rek ñoo ngi entraînement ànd ak suñu waa ñi ñu war a ànd ak ñoom Sewdis moom ku ne xam na ko. ak Fodé sama idole. waaw Soso. ñu ngi am chaque jour di entraîné. koy war rajaxe. waaw ak rajaxe. ak gars yëpp ak sama gars ñoo ngi ànd waa écrit bur bàyyeeku comme écrit Sewdis bi. ak écrit bur bàyyeeku waaw. bul bàyyeeku de moom dele naa sas. waaw bul bàyyeeku moom baaxul moom. waaw ñoo ngi ci moom di liggéey bu baax. wolof la nag nee na la bul bàyyeeku. waaw ñoo ngi liggéey nag di contact. waaw. ba léegi tawoon bu génne ko lan moo waral. non man li may nekk Dakar bëriwul sax. waaw. mais yaa ngi waajal saison ouverture saison. waaw gars boo yaa ngi waaj de mafia bi. mafia bi ñu ngi waaj waaye yow waajoo. maa ngi mooy suñu waaj rek. mooy yow yaa war a njëkk a waaj. mais ñoom xam moom ñoo jiite. waaw ku mel ni Mbaye Ndiaye mi waaw ak Mor ak Bekaay ak mafia bi daal si kambay yëpp instant yi daa mel ni ñaara ci nekk. mais mbay guy gi ba ngay dalee di bëre ba léegi est-ce que gis nga ñu ngi lay jàppale ci làmb ji. waaw xam nga mbir mu ndaw moom métti na trop. waaw mais instant yi man moom daa mel ni dina métti benn côté bi mais jooyu ma dara gum fi mu ne waaw parce que sama ménagère Modou Ndour xam nga ko bu baax. kooku ban dañ may jox avance si làmb sax avance bi mën naa koo bañ a laal sax. billaay exemple suñu ma joxoon avance 250 000 tey mun na maa indi 400 000 wala yéen ñi moo ko tey teg. mais loolu yow mi ko am ban fierté la ne def ci yow. waaw parce que ñooñu dañ lay yokk rek parce que man
defuma fi loo xamante ne maanaam boog gars yi dañ ma say morom defuñ ko waaw loolu la rek ak dëkk bi ñu dëkk ñoom ñu doon suñu grand ñoom ñëpp ku mel ni Moussa Ndour Ibrahima Ibou Sène ma la wax président bi kooku otoom la may jox. mais tey loolu dafa war a nekk ab leçon ndaxte tey am na ñu koy soxla amuñu ko gon tey boo ko amee tey di ko wax fii nit ñi di la ci jàppale war nañoo bàyyi ci xel buñ leen jàppale dañ leen a war a jàppale buñ leen jàppalewul dañ leen a war a waaw jàppale. mooy dëgg sax. est-ce que depuis ba ngeen di commencé ba léegi mairie bi aide génn na ci aide bu nga xam ne mooy jóge ci sport bi dimbale waa làmb. ban mairie. mairie bi ngeen dëkk bi leen bootu. ah du mooy. waaw non non man gisaguma loolu. ndax lan. man moo ma jaaxal mais sport dafa généralisé. du ci football bi donc la yem. soo duggee Pikine Guédiawaye Parcelles lépp mairie yaa leen di jàppale bu baax a baax. mais su dee ñun ñii nag mairie mooy moom gisaguma si moom ñu jàppale làmb. mais bu leen jàppale da leen a war a jàppale bu leen jàppale da leen a war a mooy yoon sax parce que football bi lépp sport la. waaw dañ ne sport te dafa war a généraliser. daa war a généraliser waaw. est-ce que ñu ne pour sport c'est dafa généraliser. daa war a généraliser. waaw mais est-ce que yéen a ngi gëstu. su ma amee combat ñoom li ñuy def si man sax man damay am kër la jàkkaarloo ak ñoom. barke Arwa looloo tax man mënuma dox si mbedd mi. nee na Mbaye nit ki xele bu loxoom setee mun naa eb ak mag te du question nga toog ak man moo tax ma la koy wax lu ne mën nga koo am ci làmb ndaxte am nga fula am nga jom nit nag bu amee loolu rek mun naa am lu ne ci àdduna kon bu ñu daan ñaan tey dañ naan mbër yi nekk Bawol nañ jël référence ci yow comme yaay seen mag am na ñoo xam ne tey lu mu tuut yaa leen mag nga conseillé leen tuuti pour ñu mën cee gis seen bopp. ku mel ni Mbaye Radiakhé. Mbaye Radiakhé moom sama boole moom mi def. ak ñeneen ñoom Abou Sele ñëpp. waaw ak ñi ma nekkal fee rek comme ni ma la écrit buy bàyyee ko écrit sewtiir waaw di leen ñaaxaat rek ngeen gën a góorgóorlu waaw gën a góorgóorlu bu baax di nuyu nag sama nit Pape Déthié Pape Moussa Saliou borom marché asalem moom itam suñu góor la mais dañuy sonn si ñun quoi day sonn si ñun ak mbiram Sall Faye nga jël numéro 2 ak Assane seen waa dëkk ñoom Ama Baldé waaw ay borom bu baax lañ ñoom itam mais ñu ngi ñëwaat fa ndaxte xam naa rendez-vous suba ñu ngi am daaw dañuy bu Bari Sine incha allah bu soobee yàlla waaw ndaxte ñun comme amuñu fenn fu dul Bawol ak Sine fépp fu waay mën a nekk rek ci dinañ ko jëli waxtaan ak ñoom ndaxte lii mooy suñu forti mooy suñu mbégte yéen ñi itam sama fan si bu waay nekk waa bitim réew ñoom Pape Ndep waa Italie ñoom El Hadj Diouf lii suñu seen la Bakel TV bu waay nekk sama fan si ngeen abonné parce que kii maanaam suñu grand la amul lenn lu Bawol waaw drapeau Bawol lay présenté ñun ñii suñu drapeau Bawol la ñuy présenté kon fu waay nekk rek jéem a la abonné fii ñu demal suñu Bawol si kanam waaw di woo ñëpp di sant ñëpp sama doom bàyyi ma nekkal ñoom Abdou Guèye ñoom Pape Guèye ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di gërëm waa Kastoor ñëpp aw ma seen fay war na yàlla aw ma seen fay moom da nga leen laaj jox ndax foofu nga jëm si parce que ni mel ni dañ koy préparé quoi. non ndaxte dafa mel ni gars yi ñoo la ko gën a soxla Bilaay, mais xëy na affaire bi xëy na préparation magal gi moo ñu njëkk Noonu la. mais incha allah rendez-vous à ne pas rater incha allah dinañ ci dellusiwaat Non, benn te boobaa am na Bakel TV dafa gën a ay label yu bees xam naa ne d'ici fin semaine yi yëpp dina génn dina am studio yu luxe dina am équipe yu dynamique yoo xam ne fu waay mën a nekk rek ak foo ko bëggee rek ak fu mu mën di nekk rek dinañ la fa fekk amul benn ñu problème leen di jaajëf di leen jox rendez-vous ba beneen incha allah merci beaucoup bye bye jaajëf